romantique ak lu ne mu dugg ci Modou lay boo ma doon expliquer lan mooy mbëggeel sa définition mbëggeel lan nga may wax. Peut-être je vais vous dinaa leen décevoir tuuti. dinaa leen bett. loolu dañuy bett de fi nga dëkk de. dinaa leen bett parce que man mi ngeen di gis nii. nga bëri tiita xool muy waxee. mën naa ni musuma nopp. ah. ça m'est jamais arrivé. mu ne. jamais arrivé du moins. waaw léegi nañ déglu parce que Modou mu wax lu am waxuma solo. pour nit ñi waxuma pour defar waxuma pour leneen. lii ma dund laay wax man. li ma yëg ku nekk ak li nga jàppe amul. soo bëgg Modou. man dans ma vie je ne suis jamais tombé amoureux. musuma nopp. ndeysaan. li nga may jox ci loolu laay jafandiku nekk ak yow. je vis au jour le jour. feebar la. du feebar. je suis très bien yàlla bu ma wér kon mosoo bëgg. déedéet. ayoo. parce que tout simplement sama bopp laa njëkk a bëgg man. waaw Modou mais loolu on n'en disconvient pas nit kay balaa ngay bëgg kenn je pense que nit ki kay sa bopp ngay njëkk a bëgg. déedéet. amour de soi même sa bopp ngay njëkk a bëgg. waxuma. avant que loolu nga koy transmettre. muy dem niveau bi feneen. dafa kawe de fi may waxee. déggoo ma de. gis nga nag Dieng. non kii dafa nekk plateau di wax lu ko damaa maanu ci ay waxi Modou Gueye mi ne waaw waxal lu la neex. dama bisimilah. man lay xaat bi ma dugg ci waxam waxal lu la neex musuma bëgg. xam nga ku nopp nit ku nopp ki nga nopp bu la nee na fi yem man à la seconde man la na fi yem xam nga déggoo li ma wax de. maanaam Nobel bi day jeex. du ma nopp ku ma nobul. te nopp bi si boppam damay jéem a aligné wu ak yow ñu dund. je vis avec toi au jour le jour. maanaam kon da nga koy à contrôler. la seconde tu me dis arrête j'arrête man dama contrôler sama bopp sama yaram sama lépp dama ko moom dama ko téye. ah Modou. barke alxuraanu karim noonu laa mel. bëgguma sax waat quoi parce que mais je suis comme ça. kon Modou daawoo fase yow. parce que man je me procure du plaisir. dama koy amal sama bopp tout seul. waaw mais Modou tey boo jabar yi nga am yëpp boo leen bi nga leen di takk xanaa nopp nga leen. diggoon ma la xanaa jour mariage bi sax non veut dire. diggoo ni ma dama ni la. je tombe pas du ma nopp nit. mais danga may neex sa façon neex ma adapté wu man je m'adapte. mais Modou Gueye yow extraterrestre nga yow. wala yow Modou Gueye yow lan nga. c'est que xoolal il faut que ñu waxtaan nag quoi. vraiment Dieng nekk ñu ci plateau ba Modou Gueye bëgg ñoo moom laa lay wax moo tax ma bëgg ko wàccewaat. ci quand même kii il faut mu wax ak nit ñi quand même nga wax ak nit ñi. mais Modou xanaa tey quand même soo amee nga am soxna war a takk jabar. xanaa jouru mariage bi. quand même di nga reetaan ñu wane nga bonheur nga xam ne ne lii yaa ngi yenn saa yi sama jouru mariage ma reetaan di kontaan nit ñi defee ni jouru mariage bi laay kontaan mais fase bi ngay dem nii laay gis ni di la reetaan. laay la saare ngare la karana be Modou Gueye. parfois Bouba tey ñoo arrêté émission. parfois waaye yéen. mais Modou. parfois damay gën a am plaisir ci fase que su may takk. mën naa waat ci li may waat te duma ko waat Modou Gueye billahi war ngaa dem ci docteur psychiatre ñu canaliser la parce que lii dafa jéggi dayo daal ñun ñi bokk ak yow plateau bi mënatuñ de bëgg kan lay wax si lii yéen yéegal thème bi nañu yéegal thème bi. peut-être walaay benn question. dama am nañ ko bàyyi mu daane. dama am honnêteté dama am waaw baara mu dama daane am nga dugal sa question. peut-être dama am ngoru xaw ma honnêteté pour wax ko mais y en a beaucoup peut-être qui sont comme moi mais mënuñu ko wax. ñuy dunde noonu. nga ne sa jour mariage. mbégte meeg man mën naa nekk sama jour mariage di kontaan. boobu fase bi ngay kontaan fekk dem bi laa gis nii. moom laay mais kontaan. Modou yow. waaw mais je suis comme ça je. ayoo waaye Modou Gueye yow fa takkoo woon nag kon. ñi nga ne yaa leen fase ñu takkoo parce que xam nga man lan mooy sama affaire. nekkete olof man je vis yàlla dafa njaboot dëgg peut-être grand bi dina ma comprendre. ah grand bi am na question pour yow de. man damay da nga koo comprendre nii man damay dund chaque fois ak bu le pire day ñëw. mais Modou c'est pas bien. mais loolu. est-ce que maa ko. ndaxte li ngay nit ki li dama dem jënd ngay énergie yi ngay dégager. mais loolu day attiré dama jënd ko marché. man je m'attends tout le temps au pire. damay non nekk ci préparer sa mariage bi parce que je sais que ça va venir. mais Modou ça t'a ne veut pas dire ne pas aimer. j'aime en fonction ci li nga may jox laa lay jox. je dis pas le contraire mais n'empêche. mais booy demee ba takk jabar. yan critère nga war a mën a boole ba takk koy takk. yan critère c'est-à-dire. critère c'est que donc c'est que. je me dis que épouser une femme c'est l'adorer l'aimer comprends nga. mais cet aimer là non c'est que peut-être tu peux croire.